إني أخرجها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu ku xeebu koo xamante ni kii ku yëgul lenn ci boppam lu mu xam ci baaxam lu dul ànd bi mu ànd ak yéen moo leen di nuyoo boobu. nuyoo bi nag du nuyoo xel, dama dégg nitu yàlla di ko nuyoo kilifaam, moo tax ma xam ne ab dong sañ na ko nuyoo kilifaam. mu ne ko nuyoo koo xamante ni kii yëgul ci boppam lu dul ci ak baax, lu dul ànd gi mu ànd ak yow, loolu rek la xam ci baax gu mu am. te loolu moo tax ngeen jox nu kàddu gi. ñu leen di nuyu ci nuyu taalibe bu xeebu boo xam ne ci yéen la jëlee li mu yor, dikkaat taxawaat ci seen kanam mel ni kuy passé examen. loolu rek la. bu ko defee ñu jiital nuyoo bi ci ni mu war a tëdde muy ñu sant Mbàkke te nekk ci jotaay bi. xam naa bu ñu ci tuddee Sëriñ Saliou Mbàkke ak borom daaru Maam Cerno mu sëñ Moustapha Massamba ak ñeneen Mbàkke yi, dafa mel ni tudd nañu ñëpp. dafa mel ni tudd nañ Sëriñ Muntaxa. ñi sant Fall ñëpp tamit te teew fi ñoo ngi leen di nuyu Sëriñ Cheikh Jëmb, ndax fi mu nekk ni kenn ku nekk yëg nga ne taxawaay bi mu taxaw ci Cheikh Ibra ak melokaan wi mu yor, kenn ku ne xamaat nga ne gor yëpp siggi nañu ci kër Cheikh Ibra. ku di gor rek te ngor di daw sa yaram rek sëñ Cheikh Jëmb siggal na la. sëriñ Cheikh Ndigal Fall noo ngi koy nuyu ndax muy borom kër gi, di ko nuyu ci pas-pas bi mu taxaw ci yaatal kër Cheikh Ibra, pas-pas bi mu taxaw ci wane jomi Cheikh Ibra, pas-pas bi mu taxaw ci wane fitu Cheikh Ibra, pas-pas bi mu taxaw ci wane ne yërmande jaam ñëpp mu ngi ci loxol Cheikh Ibra. te taxawaay boobu la sëñ Cheikh Ndigal taxaw, te loolu moom umpul kenn. di ko nuyu bu baax a baax te xam ne jotaay bi jotaayama. di nuyu sëñ sang mii ci turu sëriñ Moustapha Fati Kala mi fi jóge, nga xam ne moom mooy jëmb ji tey. di nuyu sëriñ Cheikh Mbacke Anta Nguna ak magam ji sëriñ Mbacke Ngunda. ñoom de defe naa ne am na lu ma mën a seere ci ñoom, ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi haafizin. loo ñàkk am baatin boo gisee dara mën koo nettaliwaat ni nga ko gisee woon. loolu moom yàlla terew ko kenn, donte xëy bu nekkul ci ñun fekke nañu fiñ leen jaarale ak niñ leen yare. kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a sant Fall ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci teew bi ñu teew ci seen biir. di xam le ne li sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek nañ ci dellu, mooy nit ki bu fi jógee jëfam yëpp dog na. muy lu doy waar ak tëraay bàmmeel ni mu yàggee. waaye yonent bi ne danaa leen tegtal ñett, waaye ñett yi nag nit ñi dégguñu ko bu baax. léeg-léeg ma dégg ku yor sikkimam fuddën ko wax ko ba mu àgg te du xam li ñu wax. kàddu googu Serigne Touba ko dégg, Cheikh Ibra ko dégg, yonent bi wax. alxuraan ak addis yëpp Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek ko dégg. ndax li sëñ bi wax nii sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Fall ne woon na ma njaga luy firi alxuraan. ma ne ko Fall xanaa xam-xam mu ne ma déedéet ak taalibe. kon nga war a xam ne ak taalibe mooy lépp. kon Cheikh Ibra moo raw ñëpp, ndax Cheikh Ibra li mu jàngale ndekete mooy firi alxuraan, tafsir du ko firi. ndax booy tafsir xam nga lay wax diw nee na
diw nee na diw nee na kii nii la ko gisee kii nii la ko gisee loolu ngay wax ba mu àgg kon andi woo dara ci wax ji kon firiwoo ko dangaa nettaliwaat la ñu waxoon loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi sëñ Tuubaa nee na fal ilmu laa bi kasarati riwaaya foofu la Cheikh Ibra rawe nit ñi bari looy nettali lu ñu wax ne du xam-xam mën a nettali la te xam borom xam-xam yi ñuy wax Sénégal yëpp ay nettalikat lañu ñu ne ko luy xam-xam mu ne nuurun maa diraaya leer la goo xam ne gi day ànd ak xam-xamu biir boo xam ne da ngay jàkkaarloog dara wax ci loo xam ne ñi fi jaar ñëpp xamuñu ko woon loolu mooy xam-xam ndax yonent bi daf ne ku fi jóge sa jëf dog na muy loo xam ne ñëpp ci war a tiit ndax xorotëraayu bàmmeel suñ maam aadama ba mu tëddee ci bàmmeel ba tey mu ngi tëdd kon ku tëdd ci bàmmeel te xamoon ñaata at nga ciy tëdd soo amul yii muy bëgg a wax doy na waar te Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima liñ lay jëkk a fàggul mooy da ngay mucc ci loolu dañuy fexe Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima fexe nañ ba taxawal fi loo xam ne li ku ci bokk boo fi jógewoon téeméeri at sa jëf du dog sëñ Moustapha Fatika la jëfam a ngi dox ba tey xam nga lu tax dafa ne danga fi bàyyi ilmun yuntafa'u bihi xam-xam bu ñu jariñoo ñi defe ne mooy da ngay bind téere loolu lu ci néew la danga fi bàyyi ay tool nit ñi di ci bay di dund xam-xam a ngoog de bàyyi fi ab dëkk jàngal sa waa kër yar leen teg leen ci yoon loolu mooy xam-xam faal te loolu képp ku Cheikh Ibra defar Sëñ Tuubaa defar la xam-xam boobu di nga ko fi bàyyi di nga bàyyee sa waa kër loo xam ne mën nañ ciy jëf ba yàlla fay la ca loo xam ne sa xel xalaatul liggéey te tey jii ki sañcoon dëkk bii waaw ki sañcoon dëkk bi mas na maa wax ne ma njaga xam nga lu ma may saam te du ma ko waxal du dëgg mukk ndax xam naa ko xam nga lu ma may saam ma ne ko déedéet mu ne ma saam gi nga gis nii sëñ Mourou Moussa Fall sama baay boobu àll nag du ma wax ban àll la dama koy yemale foofu ndax yoonu murit neexu la wax dafa am dëkk bu mag ci yoonu murit fi mu nekk nii àll boobu sëñ Mourou Moussa Fall ko jëkk a laaj tubaab bi ba tubaab bi ne ko dinañ la ko jox doomi Serigne Touba gis ko bëgg ko dem ne tubaab yi dama ko bëgg te diggoon nañ ko sëñ Moustapha Fall tubaab yi woo sëñ Moustapha Fall ne ko dëkk bi nga bëggoon bi ah sa doomi sëriñ bi ñëw na fi di ko laaj mu ne bu mu xam ne mas naa koo bëgg ay goro ngoog moo tax sànq bi nga ne boo guddee jaam ñi fande ay Moustapha ay da ngay xool sëñ Mourou Moustapha baax na ni moom la fi Cheikh Ibra bàyyi mooy ngor kuñ na ne yor na alali Cheikh Ibra te gorewul du dëgg Cheikh Ibra ngor gu mat sëkk lay bàyyee nitam sëñ Mourou Moustapha Fall ne bu mu yëg ne mas naa koo bëgg da ngeen ma dimbali ba bu mu ko yëg dégg nga moom bëgg gi mu ko bëggoon loolu lay bañ mu yëg nee na ñu daal di koy jox kilifa googu dëkk bu mag la ci yoonu murid nee na sëñ Cheikh Fall ne ma looloo ma may sàmm kon ku weddi baay bu baax mu liggéeyal la da nga amul ci baay yooyu rek moo tax ngay wax moo ma ne Sam Fall looloo ko may moo ma ko wax de billaahi moo ma ko wax dégg nga kon ilmun yuntafa'u bihi nit ñi dégguñu ko allah ilmun yuntafa'u bihi xam-xam bu ñu jëriñoo ñun Baay Faal yi dañoo war a xam ne alquran dëgg ñun la waaye matu la tis bi dëgg alquran Cheikh Ibra la ndax moom moo jëfi mbóotum alquran dëgg li tax ñuy wax alquran
kon xam-xam bu ñu jariñoo mooy bàyyi fi loo xam ne bu bis pinc dañ ciy defaru waaye du téere boo xam ne bu ko ñii jànge ñii duñ ko jàng du teen boo xam ne da ngay dem ba mu yàgg mu sakk yool ba mën naa wéy yàlla baax na waaye xam-xam boobu moom la fi Cheikh Ibra bàyyi Cheikh Ibra moo dimbali ñëpp ñëpp laa wax Cheikh Ibra dimbali ñëpp sëñ Mourou Moustapha Fall te boo ko tuddee na nga xam ne tudd nga doomi Cheikh Ibra yëpp loolu laa bëgg ñëpp xamee ko noonu ñu bàyyi yoon wi boo tuddee nit ñu ne moom nga wax sëñ Touba tëralewul noonu sëñ Touba ni mu tërale mooy boo nee sëñ Mourou Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor tudd nga ko noonu la tërale mbiram de tërale ko nii ñuy parparloog di settantal tëralewu ko noonu sëriñ bi itam buggul loolu ndax ka laajoon sëñ Touba ne ko sa doom yi ku ci gën nee nañu ci la sëñ Touba ma sa fitnaal ab jullit dugal loxoom ci njeñ bi naar bi di ko yëngal ba naar bi baqate yi ak rongoñ yi jiitle sëñ Touba ne ko ñaar yi bu ci gën a sori ci yow mu génn di tërëf sëñ Mët Lamin Jóob Dagana dajeeg moom lu wér la mu ne ko Mët Lamin gis daje nga ak nit mu ne ko waaw mu ne ko xanaa nuru na ko mu ne ko sonn na de mu ne ko daf maa laaj lu ma kenn mësta laaj ma def ko lu ma mësta def kenn ndeke noonu la ko naqare nanu déggee noonu sëriñ bi buñ tuddee kenn ci kër Cheikh Ibra rek doy na ñëpp jàpp ne ñoom la ñuy waxal dañu war a jàngalewaat noonu taalibe gi ñu bàyyi parparloo bi ak fiiti bi kon ilmun yuntafa'u bihi mooy ak taalibe ku yar sag doom ci taalibe jàngal ko yar sëñ Moussa Fati Kala mi sëñ Cheikh Mbacke mi Sëriñ Assane mu Thiès ñoom ñëpp ñu ci ëpp sëñ Assane de bu ko sëñ Cheikh Fall daan toppal tiirim lu ci bari dama ko daan fekke nga xam ne Cheikh Ibra tënk na alxuraan man maa dem Taïf siyaari ji sëñ Omar Lo mu ne ma gis naa sëñ Cheikh Fall de mu ne ko Baye Omar foo gisee sëñ Cheikh Fall mu ne ma àllaaxira keroog laa jëkk dégg koy wax loolu mu ne ko sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne ma wallaahi te doomam ak ma loo ngi toog mu ne ma damay dox ba mu yàgg ma yëg ne maa ngi barsàq mu ne ma siin benn néeg ñu bind ci laa ilaha illallah ci kaw ma ne waa benn néeg ban la ñu ne ma néegu sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Omar Lo ma ko wax de nee na ma daal di koy yàkkamti gis waaxu dugg ci néeg bi mu ne ma Omar Lo looy wut fii looy wut fii ngeen daal di may gëdd ne ma looy wut fii moo tax ko xamul rek xamoo Omar Lo looy wut fii bu fi ñëwati de ma ne ko soobee yàlla Fall dootuma fi gis mu ne ma waa foofu lu ñu wax déglu leen bu baax li may wax nii àdduna yéen seen micro bi Allah waaw baax na ni mu ne ma waa foofu lu ñu wax sëñ Cheikh Fall ak ko wax de waa àdduna lay wax lu ñu wax mu ne ko ñu ngay wax rek kenn ku nekk ngay wax te looloo fi am nekku ne ngay wax mu ne ko Omar Lo lu dul laa ilaha illallah du alquran amul fii loolu doo nga fi jëriñ nit li ci des yëpp du jëriñ nit ne ko laa ilaha illallah alquran dong moo am fii leneen amu fi nee na mu ne ma yéen ma ne ko waaw mu ne ma sëñ Diop ma ne ko waaw mu ne ma defe ngeen ni xam ngeen sëñ Cheikh Fall maa ngi ñëw de ma ne ko man ma def noonu am na lu ñu xam ci moom mu ne dara ngeen xamul ci moom kenn xamu ko sax mu ne ko mu ne ma am na benn bés ma fekk ko Thiès nuyu ko mu ne ma an sa gaañi boobu mu ngi jamono ma ne ko ñu ngi fi de di ma sonal rek ndekete ñi dul nit te topp ma lay wax nee na sëñ Cheikh Fall ne ma an sa gaa yi ma ne ko ñu ngi fi rek di ma sonal de ma ne ko sëñ bi bàyyil di ma laaj gaañ yi yaa ko ëppale ku yàlla bind ba noppi bëgg a feeñee koo gis di ko laaj yow an say gaañ sëñ Omar Lo mi daan dawala sëñ Cheikh Mbacke laa
nee na sëñ Cheikh Fall ne ko ñu ngi fi di ma sonal rek man itamit ndax ñoom man la ñuy bañ ma tëdd boo gisee fu ma tëdd nit di ma bës du bëgg ku ma bës voilà defe naa nit ñaa ngi dégg de ah du ko yemal ak dara te du waxuñu waxi xiir lu ñu dund la ñuy wax fekke ko sëñ Omar Lo nee na mu ne ma ñi dul nit jinne yi ñu ngi fi di ma sonal rek boo gisee fu ma toll di bësul bu nit toogul ci sama wet du ma nelaw waaye bu ma nit dee laal duñ ma laal moo tax may bës lu mu ne ko xam nga lu tax fuñ ma fekk ma tëdd man kenn danoo bari lool kenn xamul nuñ toll te dañuy ñëw tiim ma kenn ku ne bëgg a raay ci sama yaram raay sa kanam barkeelu jinne yi la wax ne dañ see faale ko ne ko te seen loxo moo courant ñooyam bu ko defee buñ ma ne tegg rek ma ne bërit moo tax mu daan tëdd ba mu yàgg mu ne bërit toog nee na ma gis leen ñuy dem di def nii di sant yàlla di raay seen yaram ku dem ba ñi dul nit di barkeelu ci yow ku dem ba ñi dul nit di barkeelu ci yow nee na dañuy raay sama yaram di raay seen jëm te nee na seen loxo moo courant ñooyam sëñ Baye Matar Ndiaye nee na ma gis ngeen taalibe ak sëriñ nañ ci waxtaanaat bu baax moom dong nga fi des ci lu jëriñ nit sëñ Mor Mbay Siise dama ko nuyu mu ne ma buum yi jëmoon ci yàlla yëpp dog nañu ma ne ko ah Siise loolu doy na waar di mu ne benn buum laa ci gis muy dem muy bi Cheikh Ibrahima di jébbuli mu ne boobu rekk ci àgg ci yàlla fi mu ne yi ci des yëpp dog na kon taalibe ak sëriñ moo nu fi andi ci lañ war di waxtaan kon xam-xam buy jëriñ nit mooy lii fii sëriñ Moustapha bay sëñ Moustapha Fatika la bàyyee ko sëñ ndigal mi bàyyee ko sëñ sang male mooy liñ ko bàyyee mooy li ko baayam bàyyee mooy li sëñ Moustapha Fall bàyyee baayam mooy li Cheikh Ibra bàyyee sëñ Moustapha Fall xam nga mooy lan wane aw yoon wane aw yoon kër Cheikh Ibra ñi fi nekk ñëpp li tax Cheikh Ibra meññi leen wàcc leen fi mooy wane aw yoon ba noppee wane yoon rek liggéey la toog te sëñ Cheikh Fall daana ma wax naam ni ma war a def rek laa def da ko doon wax nit ne ko sama baay daan wan seen baay naka la sama maam di wan seen maam naka la ma ñëw di leen wan naka la nii rek la toll ku nekk kër Cheikh Ibra wane naka la rek moo la fi andi kon xam-xam bu njëkk boobu mooy loolu noonu lañ ko war a déggee ilmun yuntafa'u bihi waaye waladun saalihun yad'u lahu doom ju sell ju lay ñaanal waaye waxul doom ju saay-saay ju lay ñaanal na leer de léeg-léeg nga gis saay-saay buy woote bésu baayam dara doo fa gis yàlla ndax kenn deful ci moom ak sell ba mu mën a woote lu sell lu mën a fekk baayam fa mu ne waxul waladun yad'u lahu waladun saalihun yad'u lahu doom joo xam ne da nga koy teg ci yoon yar ko ci yoon nampatal ko ci yàlla boo fi jógee mu lay defal ni kon sëñ ndigal kalam yi nañ ñaan ñun ñëpp yàlla guddal fanam te sell googu ñu yaakaar ci moom te gis ko ci moom yàlla na ko Cheikh Ibra def te yokk ko te saxal ko sëñ Moussa Fatika la de gàcc ngaalaama am na waladun saalihun yad'u lahu am na ilmun yuntafa'u bihi am na xam-xam bu mu fi wacc ñu koy jariñoo ndax wacc na fi ak taalibe ak li mu doon lu dëgg kon sëñ ndigal ñëpp a ngi sant waaye yàlla na yàgg yàlla na yàlla musal ci cat musal sa bokk yi yëpp ci cat musal ñu cim ndog ñu ko samaam waxee sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé nee na dee leen ñaan mucc cim ndog te forub dog
yàlla na nga mucc ci ndox te farub dox te nu bokk ko ànd ak yow bu ko defee nag ñu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne seytaane dafa am ay pelloo yu mu yor yoo xam ne yi ak taalibe rekk ci mën a musal nit te bu fekkoon conférence bi yàgg na danaa ko toj par benn ñu xam ne ak taalibe dong mën a musal nit ci seytaane wér du munu ko wér du kese ah waaw xam nga boo toppee alxuraan ba mu daj da ngay dégg a'uuzu billahi mina sheytaani rajim da nga koy dégg loolu lu naqaree xam la te dégg ngeen ba tey ñu ne ba ko nit waxee ci kanamu Cheikh Ibra da ko ne loolu fàttali sa bopp seytaane la dégg nga Cheikh Ibra moo dégg billahi kooku la ñu war a dégg topp ko nee na boo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim mu ne ko aha yow yaa may woo foofu tey xajuma ci yow man ngay tëkku man ngay muslu ci ma Allah Allah Cheikh Ibra nee na fi mu gental ngay dem sanc fa moo gën a wóor loolooy musal nit ci moom waaye du wax seytaane xeeb na ayow mooy lan nee na ndigal mooy saw tur nee na dégg ndigal bàyyi tere foofu la gental Cheikh Ibra ne da ngay dem sanc fa rek moom du ñëw foofu xamul foofu Cheikh Ibra nee na moo jëkk boo duggee ci alquran da ngay gis a'uuzu billahi min charri sheytaani rajim gis a'uuzu billahi min fitnati sheytaani rajim fitnaam daa am lorom am a'uuzu billahi min amali sheytaani rajim jëfam daa am jëfam ak lorom ak fitnaam a'uuzu billahi min fitnati sheytaani rajim a'uuzu billahi min musibati sheytaani rajim yëpp mu ngi ci ay aaya alxuraan dafa am musibaam am fitnaam am loram am kayd sheytaani rajim am ay pexeem yooyu yëpp benn doom aadama bu ci mën a mucc te amoo kilifa amul moo tax Cheikh Ibra andi yoon wi tax a mucc ba faw mooy fekk ku mat nga jox ko sa bopp te wii ci ndigal bàyyi tere looloo gën a gaaw yi gaa yi def kon Cheikh Ibra moo dimbali ñëpp te Cheikh Ibra andi na fi loo xamante ne lii xam-xamu doomu aadama mënu koo xaman ñëpp nañ xam loolu diggu doomu aadama sax àggul ci xam Cheikh Ibra li mu andi yëpp te kat gis ngeen gaa yi Cheikh Ibra kenn mënu koo fay kenn ku yëll bind mënoo koo fay xam nga fu ma ko jële ci seen waajur ñoom ñii moo ma ne njaga su ma waroon àdduna ba mu daj su ma waroon àdduna ba mu daj kër gu ne ma fëgg ko ñu ubbi ma wax leen kuy Cheikh Ibra ba àdduna bépp nekk taalibe Cheikh Ibra keneen amatu fi taalibe mu ne ko dafay Cheikh Ibra moo ma ko wax de gars yi kon bu kenn defe ne fay nga ko deseel nañ ko loo xam ne kenn xamul nu mu toll kenn fayu ko laa wax kenn ndax man ba mu waxee loolu laa xam ne kenn fayu ko xanaa ne ci li mu bëgg rek waaye kenn fayu fay ko moom bu ko kenn xalaat toog nañu ci néeg maa ngi moom ak bàyyi dan fii ci saam mu ne ma njaga man jumtukaay yi ma yor yëpp di ko xamee mbir jëfandikoo naa ko te mënumaa xam Cheikh Ibra na gaa yi wattandiku caaxaan yi de Cheikh Ibra du ay caaxaan de ah bakku jóg rek defe ne ñeexum ñebbe la nee na jumtukaay yi ma yor yëpp di ko xame mbir te xoola kooku lim tubb ci Cheikh Ibra ni mu toll waaye nee na man jumtukaay yi ma yor yëpp di ko xame mbir seeta naa ci Cheikh Ibra mënuma ko bàyyi dan doomu bàjjanam la xam ngeen ko fii la nekkoon saam bàyyi dan nekkoon ndegam yaa xamul Cheikh Ibra astama ak maa njagam yi wallahi boo gisee may wax moom digganteem ak Cheikh Ibra lim ma ci wax man mënumaa xam nu mu toll
boo gisee ma koy wax damay bëgg kenn ku ne jàppi sa kilifa ne foofu la ne kenn ku ne ci ñun ne jàppe kilifaam ne foofu la ne kenn mënta fay Cheikh Ibra kenn ku yàlla bind mënoo ko kon koo xam ne kenn mënu ko fay xanaa dañuy sàkk pexe rek pexe mi mooy lan nekk ci lim bëgg di wane lim daan wane di sonn ci lim daan sonn rek te xam ne foofu nga mën a yem loolu képp lan mënal Cheikh Ibra waaye mënaluñ ko dara ndax sëñ Fallu mi xam nee na bu dul woon moom naat bi raw te bu naat bi rawoon ñëpp tarsu ñëpp laa wax amul kii amul ka kon nag ñun nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci loolu saddaxatun jaariya mooy ñetteel bi nga xam ne dañ ne ku ko fi wacc sa jëf du dog lu toll ni saam ni moo gën ci saddaxatun jaariya di nga dégg dafa baax Cheikh Ibra moo dégg boolewu ci wax saddaxatun jaariya mooy nga jël aw nit ñu dëkk ci dëkk tekkiwuñu fa dara mënuñu dara ñuy dem ba dof sëñ bi ñaata dof la sëñ Cheikh Fall faj seen kanam bu ñu génne woon population dof bi mu faj te loolu du moom rek ci kër Cheikh Ibra de loolu képp rek médaille bi gën a mag ci Sénégal waroon nañ ko jox te maam Saliou Fall noonu la daan def kër Cheikh Ibra yëpp boo fa demee te kat ni ñuy faje dof kat leer na ñoom rek ko man dugg ci kër gi rek ne fi di liggéey ba wér loolu ñaata ngeen ci gis fii ñu jur ay doom dof bu jigéen ak dof bu góor dofe ci seen dëkk ñu andi leen ci sëñ Cheikh Fall mu faj leen maye leen ñu jur ay nit ñu nite ñu tekki loolu mooy liggéeyal yàlla gars yi dañu caaxaan noonu la ñuy liggéeyal yàlla ci nit ñi am na koo xam ne ci baar la ko sëñ Cheikh Fall fekk dañuy fàttalee rek liggéey li ko taalibe jaraloon li ko taalibeem jaraloon kenn mësu koo gis daani jékki-jékki rek dem fi barab ne jaleñ am na koo xam ne du ma tudd turam kooku moom beneen kaala waaye kii dafa dem di jaay sàngara sëñ Cheikh Fall jékki-jékki laajte ko ñu ne ko mu nga barab sàngam di jaay sàngara sëñ Cheikh Fall boolew ci wax daa dem ba ca buntu fa mu koy jaayee ne kenn demal nga ne diw nañu wuyu saa bi mu génn tablette la takk tablette yi ñuy jaay sàngara yooyu moom la yor mu ngi servi nee na dama ne tël rek mu ne ma duggal ci kanam te maa ngi bàyyi clients yi di xaar yi ma leen war a servi nee na xam naa ne man dugg naa nee na ma dugg ak tablette bi ci kanam mu ne chauffeur bismillah nee na maa ngi naan nee na oto bi daw ba àgg Thiès ma ne xam naa àllu Thiès bi fi la ma bëgg a reye xam naa daf ma bëgg a reye rek waaye nee na maa ngi ne nii nag nangu ma yëngu ndax xam naa ko te it nee na maa ngi ci kanam nee na oto bi daw di daw nee na ba ñëw njaareem ma ne xaw ma kii fu mu ma jëme te nee na waxul ak man de nee na ñu ñëw ñu agsi ba saam waaw loolu moom xam ngeen li may wax ak mën a defar nit am na koo xam ne da ko fekk mu yor ay bijjinam yor ay soowam di ndëpp sëñ Cheikh Fall taxaw ci ginnaaw nit ñi di ko xool waaye neen bi ma ne teggi sama bët yem ci moom dama ne xam naa ki ma gis du sëñ bi mu taxaw ci ginnaaw ndëpp li di ko xool fekk dafa laaj ñu ne ko day ndëpp nee na maa ngi yor samay bijjin yor samay soow di wiccax ay gennu nag nee na mu xool ma ba ma jàkkaarloog moom mu ne ma nii nee na booba laa gëj a xam ci ndëppali dara te mujj na doon kilifa goo xam ne gi du ma tudd tur nag du ma tudd tur mujj na ko def kilifa gu mag ñooñu kenn mun leen a fay
kenn mun leen a fay te kenn rek laa ci jël noonu dama leen wax ci njëlbeen gi ne lii may wax ci sëñ Cheikh Fall njabootu Cheikh Ibra gépp laa ci jub kenn mun leen a fay li ñu defar ci nit loolu mooy saddaxatun jaariya nañu déggaat xam ne Cheikh Ibra moo dégg alxuraan dégg addis boo ko defee li nga xam ne moom la seytaane di def nit xam naa ne du fi xaj sax waaye bu fi xajoon ba ñu bennal ko andi aaya bu nekk ci alxuraan ni mu taxawee ci alxuraan andi ni ko ni Cheikh Ibra di def nit ba nga mucc ci loolu kon nag xam naa ne guddi na te tamit yitte yi bari na te kilifa yi seen toogaay dafa yàgg te lu dul doy dégg ki naan sëñ Moussa Fall lu dul doy loo ci am mu doy lu dul doy loo ci am mu doy waaye nag naa leen xamal leen de gis nga taalibe ak sëriñ li Cheikh Ibra andi nii moo ëpp doole ci lu nit mas a andi te nit ñaa ngi koy xeex nag ba taalibe yi bëgg a ñàkk fayda di ginnaawal taalibe ak sëriñ Baye Matar Ndiaye nee na ma sëñ Modou Moustapha Fall nee na leen Matar Ndiaye ma ne Fall mu ne ma xanaa xamu leen ne ak ngeen ci man ba deret ji daw sama yaram mooy daw si seen yaram yéen ñu may liggéeyal nit di nga ko liggéeyal ba bokk ak moom benn deret barke Cheikh Ibra Fall liggéeyal yàlla rek ko mën waaye nga toog fee di jàng alxuraan kii di jàng alxuraan mënu ko de liggéeyal yàlla rek moo man ngay dem ba mu yàgg deret ji daw ci sa yaram di daw ci yaramu sëñ bi waaw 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 Cheikh Ibra xam li xew nan nit di def ba sab taalibe nga dem ba mu yàgg bu ñu seetee sa deret ak deretam doon benn tey jii taalibe bu dëggal dëgg buy ñëw ci sëriñ bi bu fekkoon ne dañ koy defal test médical su amee ngërëmal sëñ bi te muy dëgg test médical bu njëkk bañ ko defaloon deret yi mu génne bu amee ngërëmal sëñ bi du génne deret jooju deretu sëñ bi lay génne barke Cheikh Ibra Fall xanaa xamoo loolu yëpp a ngi ci yoon wi moo tax sëñ Mbàkke Madina mu baax mi nee na ki ñu gërëm ak ki mu gërëm bu ñu nuroowul bu seeni doom nuroowul am na ko nax morom sëñ Mbàkke Madina ko wax nee na ki ñu gërëm ak ki gërëm bu seeni doom nuroowul am na ko nax morom ngërëmal yàlla looloo ko tax a jóg waaw da ngay dem ba doon sëriñ bi doon la ngeen di benn te nga di taalibe muy sëriñ ba tey nañu gaa yi nañu góorgóorluwaat ci taalibe ndax taalibe li ci nekk lépp kenn mënu ko wax ku ko xam mënoo ko wax ba nit xam ko waaw kon yàlla nañu yàlla defal ndam te sëñ bi yàlla na nga yàgg a woote lii taal yàlla na nga ko yàgg a woote ñu yàgg laa wuyu si sa baay yu baax yi yàgg laa taxawu ñii sa mbokk yu baax yi yàgg laa taxawu ñii dafa am loo xam ne nag wolof daf ne am na loo xam ne du dogalu yàlla bàyyi leen lu xew ngeen ne yàllaa ko dogal xewle kenn ñëwul du dogalu yàlla walla nee leen ma wax nga dëgg yéen nit nag da nga defe ne Fall nit ñi ñëw wuy si la fii yàllaa ko dogal da ko di man ñeenti Modou sëñ Modou Maam Mbacke waaw sëñ Modou Moussa Fall sëñ Modou Maam Mbacke sëñ Modou Diop Massamba sëñ Modou Diop War mu ne suñ ko ne ñett ñi sama doom lañ ma leen du ndox maan waaw nee na da dana bàyyi fa nekk rek fàttali leen waaye ay doom la waaye moom moo leen jur moo leen jur sëñ Mbacke sëñ Modou daf ne daf lay laaj ak teel bi moom ndax sëñ bi rek ngay jox ak teel bi wala li sëñ bi am lépp jox sëñ lépp moom ngay jox doom doom teel waaw loolu la laaj dafa loolu laaj ko laaj daf na teel bi ndax sëñ bi rek
moom nga jàpp doo doon taal bi wala sëñ bi yëpp nga jàpp doo doon taal loolu lay laaj am na loolu waaw am na njëriñ de waaw ndeysaan laaj bi de day mel ni laaj ba Seydina Jibril laajoon yonent bi te yonent bi ne ko mbaa kii laaj gën ta xam ki muy laaj boobu moo ñëw tey kii laaj moo gën a xam ki muy laaj waaye ndigal la ci ma tontu ci ndax yoon wi yàgg na maa dégg sëñ Cheikh Fall mu ciy wax ci taalibe ak taalibe fu mu mës a toog ci taalibe lay wax xam nga yoon wi sëñ Cheikh Fall neen da ngay xam li la yoon wi teg yëpp nga xàmmee ko tegoo ko loo teg yoon wi mu tegoo ko mais da nga koy xàmmee de lim la teg yëpp da nga koy tegoo boo ko defee loo ko teg mu tegoo daa ne kuy def lu la yoon wi teg nga tegoo ko loo ko teg mu tegoo ko lan lanu yoon wi teg loolu mooy wax ji yoon wi lim ñu teg mooy bi ngay jébbalu li nga wax jox naa la sama bopp adduna ak alaaxir loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko ak taalibe bu yemee ci sa sëriñ képp rek amagoo ko ak taalibe bu yemee ci ñi nga bokkal sëriñ rek amagoog taalibe dëgg-dëgg ak taalibe day dem ba balaa muy mat ku la gis bëgg a mel ni yow ku la gis bëgg a bokk ak yow ku la gis bëgg a jaxasoo ak yow te ku la am du nangoo tàggoog yow loolu ab liggéey la de loolu ab liggéey la ak taalibe doo ko am fii bàyyi fee da ngay laaj wet gu nekk lu la ci taalibe sant nga di ko def sa sëriñ sa doomu sëriñ sa rakku sëriñ sa soxna sëriñ sa xaritu sëriñ sa fasu sëriñ sa kër sëriñ mag ñi de ñoom lépp sëriñ bi la woon ñun nag ñoo andi texantal gi yëpp waaye mag ñi ñoom lépp sëriñ bi la boo wéetee yàgg sëñ bay nekk boo wéttali ko yàgg sëñ bay nekk koo gis wan ko ni sëñ bi amee njariñ wan ko ni sëñ bi doonee lu mënta ñàkk ci defar jaam ñi ñu koy xam ci yow loolu mooy ak taalibe kenn du ko am fenn bàyyi fenn kooku du taalibe gu mat ak taalibe da nga koy am ci ñëpp ak ci fépp ak ci lépp waaw loolu mooy taalibe nag waaw noonu la ko Cheikh Ibra defee woon bu ko defee nag loolu ni sëñ bi wax sànq sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Ibra xanaa ñun li ñu waroon def dañoo waroon ubbi benn université gëstu waxi Cheikh Ibra sëñ Moustapha Baye góor defoon na fi benn daayira sëtti Cheikh Ibra yi waxoon ne ku ci ñëw na nga andi benn addis bu wir boo dégg boo xam ne boobu mag ñi des nañ fi Cheikh Ibra ko wax ngeen andi ko ñu di ko dajale daa bëggoon dajale encyclopédie yi waxi Cheikh Ibra yu wir ndax université yi ñuy ubbi yëpp wallaahi buñ dajale woon ay waxam dootuñu jàngale dara ndax Cheikh Ibra dafa am yu muy wax ci yàlla yoo xamante ni ku dul moom doo ko dégg ci moom xam nga doom bu ñuy wax doom Cheikh Ibra ne doom ñett la de doom ji la yàlla gëne jox la ko Cheikh Ibra nee na kooku moom foo ko gis di nga xam ne jëfaloo yàlla lu ñu toll moo baax jox la kii waaye mënoo am kii waroo koo mën a am nee na kooku moo lay sëñ toujours ngay ruus rek sa digg ak sa borom foo toll yaa ngi naan cey mu ne ak doom jëm la fayee joo xam ne boo xoolee ay jëfam rek xam ne sa jëf lañ la fay ak doom jëm la nattoo da lay nuru lool te loo bëgg mu bañ koo jëm mu jëm ci sa fànn waaye ne da nga koy muñ ànd ak moom daal di wax ne sëñ Touba kum gërëm Cheikh Ibra ko wax jox na la sa bopp joxaat la boppam
nga jur sa bopp juraat gaynde faat na am na naar am na ku ko doon dugal xalwa ku sant Jóob waaye ba kooku génne dane Sëriñ Cheikh yow loo bëggati déedéet sëñ Modou Moustapha la doon dugal xalwa dama jóg sëñ Modou Moustapha la dugal xalwa ne ko loo bëggati yow jur nga sa bopp jur sa bàyyi te kenn du yow loo bëgg léegi xam nga naar yi ñoom dañoo direct sëñ Modou Moustapha ne ko loolu mooy lan xam moo ko gën a xam ne ko jur naa sama bopp mu ne ko waaw sëñ Cheikh Mbacke mi yow rek la mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko sëñ Mbacke man mi du sa bàyyi mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko te yaay sëñ Touba léegi loo bëgg looy ñaan yi fi ne boo toppee kër sëñ Touba yi nii kër goo dem di nga fa gis ku sëñ Touba joxaat boppam muy doomam waaye sëñ Touba la waaw kër yëpp am na ko te yooyu yëpp Cheikh Ibra ko leeral nit ñi ba ñu xam ko sëñ Moustapha Fall nag àdduna du dab mukk sëñ Moustapha Fall moom da am sëtub sëñ Touba bu ma ne buñ la laajoon ko ëpp xel ci yoonu murit koy wax ma ne ko sëñ ñu lool bu ma ko laajate mu ne ma sëñ Mourou Moustapha Fall mu ne xel mi ko yàlla jox dafa mel ne dafa jël xelu waa àdduna ku ne mu sédd la ba noppi jëlaat xelu àdduna yëpp joxaat ko mu ne noonu la ëpp doomu aadama yi xel daal di wax ne ba fii ñuy waxee gisuñu ku amee xel ni moom munta nekk moo tax Baye Ibrahima Mbodj nee na ma Baye Ibrahima Mbodj bu Thiès nee na ma sëñ Fallou nee na ko ndokk bi nga santul Mbàkke boo santoon Mbàkke la jël ñu wit mu ne waaye ci sama waaje ci taalibe ga mu ne ko sant Mbàkke daf may jomb ndax Mbàkke bi bootu man xamee ma ko sëñ Touba kooku foofu la nekkoon kooku ak taalibeem neexul a dab de sëñ Soye bu Fall nee na ma siyaare naa soxna moomim sëñ Touba yàlla na ko yàlla yokk leer nee na siyaare naa soxna moomim sëñ Touba mu ne ma ñu ne ko kii doomi sëñ Mourou Moustapha Fall mu ne ma bu ngoonee na nga fi dellu si ñu waxtaan ba ma féex mais ba ma dellu see la ma ne xaw ma ñeneen de waaye ñun doomi sëñ Touba yu jigéen ñii de ba ñu sëñ Moustapha di faale di ñu dimbali kenn tegunu fenn kenn ku nekk fañ la joxe woon nga nekk fa di liggéeyal yàlla yóbbu woon na fa ponkal mu nekkal la jox ko ab sareet di la jox dund weer daal di wax ne kenn defu ko mel na moom moo nu ko defal te ñun ñëpp la ko defal nag daal di wax ne jamono jooju soo ko amee doo am xol bi wala soo amee xol bi doo ko am waaye am xol bi am ko man ko di ko def moom rek sëñ Soye Fall nee na maa def yëfi daanu kat moo tax waxtaanu yàqu ndax maa daanu mu noppi waaw kon sëñ Mourou Moustapha mooy pièce bu raar bi waaw foo ko masaan fekk gis nga photo yi ngay gis sax da ngay gis mu toog nii sëñ Aliou Fall Mbawar taxaw ci ginnaaw Cheikh Serif Assane taxaw nii sëñ Modou Fall Mbend taxaw nii nga gis cheikh yu mag yëpp taxaw nga xam ne gor la soo xam ne ngorom dafa dépassé àdduna daana wax naan du ma fanaan ci dëkk mukk doomi Cheikh Ibra fanaan fa ma dugal sama loxo ci ndab te bokkuñu ko wala ma fande du ma ko def mukk di gis Cheikh Ibra ëllëg soo ko gore waaye gars yi da ngay dajale yëf yi rek gaaw lekk balaa say bokk di ñëw waaw waaye sëñ bi moo tax kii sànq yëngal na nit ñi de dem ne xanaa xamoo sëñ Mourou Moustapha Fall dafa dem ci yàlla ba xamuñu ne zikrullahi kenn waru ci boole dara waaye am di Fall Moustapha mbigum jaam ñi yow xanaa xamoo dem na ba yàlla boole ko ci nga xam ne ci la bokk de lii may wax nii waxuma waxu daanukat de duna mooy ñi ko mësta gis te mu jaral leen seen bakkan ñu toxamoo fi mu toll nii tembe gis naa gone yoo xam ne xamuñu daa ñuul xamuñu daa xees xamuñu daa njool xamaluñ ko dara te boo ko tuddee ñu tàggoog seen sago nii kii de ngërmal yàlla rek a wóor waaw rek ni meloon ci alxuraan yomb te gis loolu moom man xam naa ko sëñ Gunda
ni mu meloon ci alxuraan yombu te gis waxuma la ak sëñ Cheikh Fall Baye bi sëñ Cheikh Fall nag nee na ma Njaga mu ne ko Fall mu ne man sama alxuraan du neen dañ ko def ci man moo ma ko wax de sama alxuraan du neen dañ ko def ci man daal ne ma xam nga nu ma jàngee alxuraan mu ne ko déedéet mu ne bañ ma masaan bindal rek sama yaram bu ma ko jàngee benn yoon sama yaram di diis goo xam ne fokk ma nelaw bu ma nelawee tuuti bu ma yeewoo tari wallahi moo ma ko wax incha allah yaanuy moom laa koy laaj man yaanuy moom boobu nañ ci borom xam-xam yi war nañ cee gëstu yaanuy moom waaw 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 sëñ Modou Amin Tafa sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Ngunda sëñ Bass Fall alxuraan sëñ Bass Fall alxuraan moo ma ne ca Parcelles Assainies c'est sama bàyyi sëñ Moussa Fall dafa ñëw ngaay mu ne ma booba ngaay neex na gone yi bëgg dara yëpp dañuy dem ngaay nee na mu fanaan ci dëkk bi ndeke yëg na sëtti Cheikh Ibrahima yi fa fanaan yëpp te ñun yëgowuñu ne kenn ku ne fa nga toog dañ la ne kaay wuy sa bàyyi sëñ Moussa ne ban fa dajee dañ nekk ci lañu soog a xam ne ñun ñëpp ñu ngi ngaay ne mu dajale ñu neñu dama bëgg ngeen jàngi alxuraan ndax nun doomu Cheikh Ibrahima lu gën alxuraan la ñu def ne moo nu ko wax yéen nag alxuraan seen maam yéen la ko fayee bu ngeen ko jàngi yéen a ko moom bu ngeen ko jàngul yéen a ko moom kenn moomu sëñ Moussa Fall moo ne sëti Cheikh Ibrahima yi yéen la yàlla jox alxuraan bu ngeen ko jàngee yéen a ko moom bu ngeen ko jàngul yéen a ko moom nee na sama bàyyi sëñ Moussa Fall moo na ko wax sëñ Bass Fall alxuraan ma ko nga xam ne sëñ Cheikh Fall wax naa ba tàyyi ne fekke naa mu def ci alxuraan loo xam ne doy na kéemaan am na benn bés mu xëy sëñ Abdourahim Fall mu baax maa ngi toog ne siyaare si woon ko Thiès mu toog ci taatu Dakar gi yor kaamil bi ni ma toog ci wetam mu jàng ba mu yàgg mu ne ma Njaga mu ne ko Fall mu ne ma aaye bii de jël loxo càmmeñ bi teg ko ci ne ma aaye bii nga gis nii xam nga man maa ngi ko xaw a sori gisuma aaye bi mu ne bii lañ ma ne boo ko defee nangam def ko nangam réew ma nga ne yaa ciy ëpp alal ne ma Njaga waxuma la ci ña fa ëpp alal ngay bokk te xam nga mosu koo def kooku mooy gor ma ne may jóg di ko xool mu tëj ko ne ma ah day noonu nag ba sëñ Ibrahima naa ma waaw Njaga yow bi sëñ bi jógee mu ne ma waaw Njaga yow ñeme ngi sëñ bi de ngay yëqamtalu ni muy tëj téere bi de ma ne ko déedéet moom moo ma wax loolu ma doon xool dama def ne daf ma ne xoolal aay may jóg di ko xool mu tëj ko ne ma ah day noonu nag te nee na biig lañ ma wax ne ma waxu dégg leen li ma leen wax nee na waxul ci alxuraan lay wax de pour wan la li mu xam ci alxuraan ñu ne ko aay bi boo ko defee nangam def ko nangam waxuma nag nuñ koy def nee na réew ma nga ne yaa fay ëpp alal ne ma Njaga waxuma la ca ña fay ëpp alal ngay bokk yaa ko fay ëppale te defu ko kon xam nga ne kooku li mu xam ci alxuraan yëpp buñ ko doon wax fii du sotti de waaw te li nu xamul a ëpp kon nag xam naa ne buñ ko toppee nii fi la ñu fanaan maa ngi leen di jéggalu bu baax di ñaan sëñ sa borom kan sëñ Saliou waaw ku sant Mbàkke de bu waxee dara moom foofu dañ koy def waaw sëñ Saliou nee ne day laaj rek Bamba ji ba muy door am na ku wax léegi ne yaanuy moom Fall yaanuy moom alxuraan la nit ñi daal duñ yeewu Cheikh Ibrahima mukk yaanuy moom alxuraan la mooy inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumu janna loolu mooy yaanuy moom jullit yi jaay neen seen bopp ak seen alal yàlla faye leen àjjana yaanuy moom ba nuy dund ak ba nuy dee lépp yaanuy moom loolu mooy inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumu janna loolu leer na loolu mooy yaanuy moom
Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nag moo ma ne man Ndiaga Cheikh Ibrahima yar maag Cheikh Sériful Assane say nopp ñoo bokk genn guddi gu nu gane jamono moo ma ko wax ca ngaay ne ma maag Sëñ Assane ñoo bokk génn guddi gu nu gane jamono say nopp mu ne mag ña fa nekkoon diw ak diw ak diw ñoo ma ne man mii lañ njëkk a wax sama gane ak jamono Cheikh Ibra mu ne ak kooku de du dégg sa naar bi nga doom bu juddoo te ngeen teguñ ko danga naan nu sa naar bi def ndax xonqaay amagul tur mu ne kooku de dégg sa naar bi tudde naa ko sama bopp waaye dee leen ko woowee Cheikh sëñ Cheikh Fall sax nee na ma sëñ bi moo ma ne Cheikh Ibra moo ma ne yow mën lañ la tudde nañ lay woowee Cheikh sëñ Cheikh Fall la ma ko wax de boobu daa am ku ñëw di sëkkar wax beneen tur ma ne ko sëñ bi kooku dama ko miinul ci kër Cheikh Ibra tur woowu mu ne man lay wax de waaye sama maam moo ma daan woowee tur woowu Ndiaga keroog ba nu Cheikh Ibra taxawalee maag Sëñ Mudu Amin te woolu ñu ñëw sama bàyyi neen dem leen wuy seen maam moo leen soxla mu taxawal na Sëñ Mudu Amin te la jëkk laaj noo tudd mu ne ko Mouhamadou Falilou Fall mu ne ko noonu nga tudd de ne ma yow nag nee na ma wax ko tur woowu ma sama maam doon suturaale mu ne accam bu la kenn waxati tur woowu yow man mii lañ la tudde nañ lay woowee Cheikh waaw ndax nit ñi di xam lu tax mu tudd Ibrahima ñu naan ko Cheikh amul la daa mat a xam man moo ma ko wax de bu ko defee nag Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi neen damaa soboon te Cheikh Ibrahima dafa bëgg xale bu yew ne damaa nekkoon ci xale yi ci saayir ni sëñ Mbàkke Ngunda mi nekkee woon nag sëñ Cheikh Fall mook sëñ Moustapha Cheikh Ndiaye ñu nekk ay gone yu tuuti jege ko lool sës ci moom rek waaw Cheikh Ibrahima daa amul gone yu mel noonu Baye Cheikh ne ci laa bokkoon waaye dama xawoon a waane nee na bu ma defloowul dara damay toog ci wana ci perron bi di woyantu nee na ma jékki-jékki rek ne Bamba ji ba muy door dañu noonu du sori mu ne maa ko jëkk a woy nee na mu ne ci néeg bi kàcc nañ de nee na ma ne sama maam kat wax ji neex na nee na ma nañu woon du soree seeni taw jébbulu na mu ne kon ndeke wax naa dëgg nee ma bëgg lu ko neex nag ma yokk woy ne ko Fall yaa ko jëkke te Fall yaa koy mujj mu ne Cheikh Ndiaye daa bàyyi bu ma wax loolu ma waxul de jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkke te nee na mu ngi ci biir néeg bi de maa ngi toog ci ferang bi di woy ne lu ma woy mu tontu waaw jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkke waaw bu kenn naan Cheikh Ibrahima ne moo fa jëkk moo waxul waxi jëkk li ñëpp di doxal daal moo ko andi waaw kon jërëjëf kon Fall Ndiaga seen alal lañu yor nag ngeen ñaanal nu seen maam di dolli ñu cee dimbali waaw na ngeen ñaanal bu baax Fall jërëjëf te noo ngi jégglu nag kàddu yi bu baax a baax jërëjëf Fall jërëjëf sant naa bu baax soxnaam dafa am ci soxnaam yi ku toog nii ma toog nii ci sikap mu tëdd jaaxan ba mu yàgg mu ne ma Ndiaga Senghor saay-saay la de ku saay-saay la Senghor président mu ne ma ku saay-saay la daal di réer ba sàkkar yàlla bi feeñ daal di tiin ni ne ma moom kat daa yónni woon Samba Yele Jóob ci man ne ko Samba Yele daa am lu ma lay laaj loo te yow seen mbokk nga murit yi moo tax yëf yi doy na kii man nee na mu ne ko ca gëstu yu jëkk yi ma gëstu ci histoire tur Baye Góor amoon na booba lislaam amul waaye ci séeréer yi la amoon booba saltige yi ku ci ëpp xërëm man yow dañuy woowee Baye Góor tur wa fay nag déggaatuma ko gisaatuma ko déggatuma kuñ ko tudde mu dem ay at déggatuma kuñ ko tudde nee na ma jékki-jékki rek dégg kooku ñoo Cheikh Fall Baye Góor ñu koy wax ma bëgg nga laajal ma ko te bu ma ci feeñ tur yi fu mu jóge waaw Samba Yàlla nee na sëñ Cheikh Fall ne ma Samba Yàlla ñëw na ma du ma na wax kenn moom moo ma ko nee na ma laaj la fa turu Baye Góor bi jóge mu ne boo demee nee ko mag nit ñee ci bokk yam yàllaa ko def ci ndox mi nit ñi naan ko di ma ko wóor waaw jërëjëf kon nan ko yemale foofu rek ndax xam naa ne jërëjëf noo ngi nuyu ñi bokk ci soppi yëpp di leen xamal ne maa ngi ñoom benn lañu
ndax noo bokk liñ sopp bokk liñ bëgg bokk fi ñu jëm di ñaan ci barkeb kooku nga xam ne ñu ngi koy dund ñun ñëpp te ñu baax ñëpp di ko dunde ñii ñu koy dunde ndax ñoog ñu baax ñëpp ñoo bokk cofeel gi ñu am ci moom yal nañu yàlla dimbali ci barkeem ak pas-pasam ba ak yitteem ja ak jom ja ak fulle ja ak xam-xam ja ak dëggu ga ak taalibe ga ak yewwute ga ak xel ma nga xam ne mënumaa lim li nga xam ne moom laa xam ci moom nga xam ne dama ko dund ci moom kon bu fekkente ne Sëñ Moustapha Kébé daa ñëw maa ngi nuyu njabootam yëpp di nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di nuyu ñim gërëm ñëpp nag di nuyu seeni doom waaw di nuyu ay sëtam ñëpp kenn ku ci nekk na nga jàpp ne maa ngi lay jox sa cër ngir jëmmam moom ndax liggéeyam moo toll noonu lii ma Sëñ Moustapha Kébé laaj nag daf ma laaj ci ku ànd ak moom noo war a def ba mën a jariñu ci moom duñ ko teg nag ci xel dama koy teg rek ci lim ñu daan wax nga xam ne nit dana ànd ak nit dikk di wax ak moom ci nu ñuy àndee ak moom kon loolu defe naa bu ñu ko waxee ma toog di ko dégg kon loolu dees na ci mën a waxtaan danoo mas a toog ki néeg maa ngi moom ak nit muy def lu mu yónni kooku rek kooku jaxase ko ci biir néeg bi mu di ko xool ba mu yàgg mu ne ko diw mu ne faal mu ne ko bëgg nga lu baax waaye mënoo ko wut ndekete bëgg lu baax doyul man gee wut la ñuy wax léegi nag fexe ba xam nooy mën a wutee lu baax kooka booba sama yoon daa newul ca wax ja ndekoon ma ne ko faal te nga noo wax nun koy wute waaye kon daf ma naan njage kii laay waxal waaw ndax moom waxam boo ci duggee te waroo ci dugg noonu la lay wax waaye ginnaaw gi nag laa gis ne ni niy wutee lu baax ak niñ koy téyee da ko daan wax ndax dafa am yoo xamante ni moom dafa jàpp ne kum nekk ci yow rek lu baax nekkagul ci yow moom Sëñ Cheikh Fall ñàkk jom ñàkk jom moom la mënta nangu ci nit nit day bëgg nga am jom lool luñ la teg ginnaaw yow yaa jaayante nga attan ko te nangu ko rek donte da ngay faatu jóge fi nga nangu ko ndax moom noonu la meloon moom noonu la meloon moo tax nit ñëpp xam ne li mu gën a gërëm ci nit mooy jom ndax am jom weesuwul nga wuutu sa baay ci fanweeri at ak ñett ki wuutu Cheikh Ibrahima nga wuutu ko te 33 ans nga am ba noppi sanc ci dëkk boo xam ne ginnaaw xel koom gisuma dëkk bu ko ëpp nga xam ne ay dëkk la mu sanc ko ci at yooyu kon xam nga ne d'accord ngeen ci ku ko dégg dina d'accord ci ne ak am jom ndax ba muy sanc dëkk boobu xam naa ñeent fukki atam yi bu tegee tuuti la ci la sanc saam ndax boo seetee ba mu toogee ak 58 xaw ma 59 bi mu ko sancee daanaka boo ko seetee at yi ci tegu bariwul mu am at yooyu am jomi gor dëkk bu toll noonu ba noppi dem gor ko foo xamante ne fii nee na ma njaga am na pël bu ma mas ne xam nga saam gii nga gor nu mu mel ci xolu pël yi mu ne ko déedéet mu ne ko mu ngi mel ni nga dem France nga toj Paris ndax dina neex tubaab bi mu ne ko loolu nga nu def ñun ñëpp xolu Jolof nga toj kon nag xam nga kon li ma lay am na firnde te gis nga bés bu masaan xam jom ci nit loo mën a def mu jéggal la bu xasee xam ne am nga jom yaay waayam bu xasee xam ne ñàkk nga jom loo mën a wax dalu déglu sax say wax kon moom ku bëgg ànd ak moom da ngay am jom jom yi fuñ la fekk nga ne ca kanam jom yi fuñ la fekk nga yuutu lu kawe jom yi fuñ la fekk nga ëmb lépp te nangoo muñ xam nga daf ko bëgg moom waaw bëgg dafa bañ tamit kuy fen fen daf ci yàgg waxtaan ak man daana toog nii ñu toog ci nit ba mu yàgg mu ne ma njaga fen yi ëpp na de te kat waxul dara fen yi ëpp na laa wax fen yi laa ne ëpp na nit ñi ñoo mën a fen nga xam ne fen daf ko daan déranger maanaam boo xasee fen ba mu xam ko benn yoon ci yow
mënatoo nag fexe ba mu def la ci boppam ba noppi boo ma saan wax mu ne ma ku dul fen mat na sangub ku yàlla bind. la ilaha illallah xam-xam pire a ngi noonu. waaw ku dul fen mat na sangub ku yàlla bind ndax kat gis nga moom boo xam yëpp alxuraan la te nit ñi xamuñu ko woon man nag dama daan daf maa dimbali woon su waxee rek suñu borom day yóbbu sama xel xam naa ci baaxam la ci benn aaya ndax nee na ku dul fen mat nga sangub ku yàlla bind te ñi dul fen te dëggal ñoom la yàlla di mujj waxal bés pénc ne xaalallahu haza yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum la yàlla di mujj wax baatu sidquhum lay mujj wax yëf yi fin ñu tëj rido yëpp ku ne dem fa nga jëm boobu aaya la yàlla di mujj wax